tiis wile di génn àdduna ak Maguette Thiam moom nekkoon na fi secrétaire général PIT di parti de l'indépendance et du travail moom mi lee nga xam si nag moo ko daal di wóotu di Samba Sy nekkoon na jëwriñ ji ñu dénk wàllu travail ci gouvernement président Macky Sall daal di jàpp ni nag ki la di Maguette Thiam nit la koo xam si jàmbaar la boroom xam-xam la bay na waaram itam ci démocratie réew mi tax nag mu gis ni ñàkk nañ jàmbaar ñu teewlu ko gannaaw jokkoom ci téléphone beeg Oumar Mbow. waaw dañu yeewu rek xibaar bi Maguette déddu na àdduna yàlla mi ko indi woon jëlee na ko fii dama ndogalu suñu borom kenn amul loo ci teg lu dul sant suñu borom rek waaye nag duñu nax suñu bopp bu ñu waxee ne dem boobu amul lu ñu def ndax Maguette dañu yeewu màgg ci kanamam bokk ak moom lang gis ci moom dogu gis ci moom bëgg réewam gis ci moom xarala gis ci moom bëgg xam-xam gis ci moom tam bëgg doomu aadama mu nekk royukaay bu xam ne jàng nañ ci moom lu bare waaye nag defe naa ne lim fi jot a def bu soobee yàlla du ruus du réer yàlla nañu yàlla may kàttan nga xam ne ñun ñu fi desandee góom yoon woowu nga xam ne xàll nañ ko ñu jaar ci yàlla teeru ko tam ci aljannam yi gën a kawe. kàdduy seedey Samba Sy ministre Samba Sy jëmale ko nag ci Maguette Thiam mi nga xam si kon dafa daal di génn àdduna suba ak tey ji xibaar yi nu ci amee waat moo di ne suba kon wala sax talaata bi ci lañ koy daal di denc ci armeel yi nekkee ci Wakam ñu koy ñaanal kon yàlla yërëm ko jéggal ko xare ko aljana. korite gi boo moytuwul àllarba lay mën a doon bu ñu sukkandikoo ci ASPA ñoom ñi leen nag nga xam si seen xel dafa màcc jëm ci wàllu jaww jeek seet li xew ci asamaan si nee nañ altine suba ci altine ji bët du mën a gis li nga xam si moo di weer wi talaata nag dina leer naññ ci kaw asamaan si Baye Demba Diop moom mooy secrétaire chargé formation ca ASPA ñu teewlu ko gannaaw jokkoom ci téléphone bekk Mouhamed Jo Diop. altine bii nii kenn mënul gis weer bi ci àddina bi yépp lu tax ndaxte weer bi mooy njëkk a soow jant bi bu weer njëkkee soow jant nag bu jant bi soowee kenn mënul gis weer loolu nag ci àddina bi yépp la weer bi mooy njëkk a soow jant bi loolu moo tax lundi kenn mënul gis weer bi talaata mun nañ ko gis ci Afrique mun nañ ko gis ci Amérique mun nañ ko gis ci Europe donc ci àddina bi yépp mun nañu gis weer bi talaata ndaxte bu jant bi soowee weer wi dina soow ginnaawam li tolloog waxtu donc bu jant bi soowee 1 heure de temps après lay weer bii di soow kon nag weer bu mot lay doon bi nga xam ni fu nekk fu amul niir rek mun nañ ko séentu mun nañ ko gis ku xaar nag ba alarba pour séentu weer alarba dinañ ko gis wante weer bi ngay gis alarba dina fi taxaw ñaari waxtu ginnaaw soowum jant bi donc du doon weeru benn fan weeru ñaari fan lay doon pour tënkal leen ko altine kenn mënu ko gis talaata mën nañ ko gis ci fopp ci àdduna bi alarba weer wu ñaari fan lay doon. ngeen di wéy di déglu xibaar yi guddi gi ci rajo Futurs Médias juróom-ñeenti waxtu moo jot ba tegal juróomi simili. ak RFM kumpa jeex na. ñu waxtaanee politique ci bile jotaayu xibaar doore ko kon ak responsable yu Benno Bokk Yaakaar ca Dagana ñoom nag dañ doon def ab xayma jëmale ko ci élection présidentielle yi ñu weesu nga xam ak lajj lañ ca jëlee daal na itam félicité ki nga xam si moo di njiitu réew mi falu yees di président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ñaan ko itam mu daal di gën a dugal loxoom ci dal gi am ci réew mi waaye itam fexe ba dindi fi ba mu set kàddu yi jib jëm nag ci boddante ci wàllu xeet waaye itam kàddu yi ñàkk worma yi Faly Seck moom mooy maire bu Ross Béthio nekk itam coordonnateur municipal bu Benno Bokk Yaakaar ci boobu lay gox ñu teewlu ko Mamadou Diagne. dañuy féliciter Bassirou Diomaye Diakhar Faye l'actuel président de la République élu au Sénégal kon lu ñuy xaar ci ñoom rek mooy que fi nga xamante ni am nañu chance Abdoulaye Wade am fu mu yóbbu Sénégal Macky Sall ñëw yóbbu ko fu gën a kawe kon nag ñoom ñi fi nekk ndi actuellement ñoo ngi leen di ñaanal mais aussi di leen ñaax ñu bàyyi xel ci loolu kon nag pouvoir bi li ñuy xaar ci ñoom daal mooy acte bi nga xamante ne fa la Macky Sall teg réew mi ci wàllu infrastructure ci wàllu xëyu ndaw ñi ci wàllu éducation ci wàllu santé gis ngeen hôpital yi prolifération hôpital yi fu nekk ba ci Ross Béthio gi sax am na mu ngi nekk en cours ak lépp lu nga xam ne ma ngi jëm ci wàllu financement accompagnement des jeunes et des femmes li ñu leen di ñaan rek mooy nañ ko sàmm et puis ñu gën a travailler sur l'unité nationale xaxarante beeg yenn xeetu wax yu ñaaw yeeg yëpp yaakaar naa ne kenn amul jotam lii mbiru yàlla la waaye yàlla ci suturaam may nañu ndam fii ci Ross Béthio loolu nag bu amee jaadu na ñu delluwaat toog ñun ñi seqoon mbir mi waxtaan def évaluation xool fan la rëq-rëq amoon local
on a gagné législatif on a gagné mais aussi présidentiel yi fii ci Ross Béthio quand même on a gagné. Fatou Diouf mooy jëwriñ ji ñu dénk wàllu napp gi ci gouvernement bu yees bi nga xam ne Ousmane Sonko moo ko jiite ak lépp nag lu jëm ci wàllu géej gi syndicat bi ëmb nag liggéeykat yi napp gi rafetlu ko bu baax a baax ndax ne moom mi la di Fatou Diouf xam na bu baax a baax lii ñu ko dénk ndax jot na ca liggéey daal na ni itam ñaax ko ci mu lijjanti jafe-jafe yi nga xam si am na ci biir géej gi réew mi di ko jànkonteel rawatina ñoom liggéeykat yi. Omar Dramé moom mooy seen secrétaire général ñu teewlu ko gannaaw jokkoom ci téléphone bekk syndicat bi nag mu ngi féliciter di souhaiter la bienvenue jëwriñ bu bees bi ci famem parce que nag xam na bu baax secteur bi gannaaw bu mu fi équipé woon nekkoon fi chargé des affaires juridiques bu ministère bi mais aussi liggéey ci anam yu yaatu ci élaboration document yoo xam ne dafa doon xeex lu ñuy wax pêche yeneen donc ci loolu nag ñun ñu ngi koy xamal ne ñëw na ci moment boo xam ne secteur bi dafa jànkonteel ay jafe-jafe yu bëree bëri jafe-jafe yooyu nag mun nañ ci lim lu ñuy wax ñàkkum jën bi ci géej gi problème changement climatique bi problème pêche yeneen bi ak surpêche ak aussi donc problème surveillance bateau étranger mu nekk nag ay défis yoo xam ne dina ko relever te yaakaar nañ ne su ñëwee appuyé sur travailleurs yi donc mu instaurer benn dialogue bu franc et bu sincère ak syndicat bi pour ñu mun a apaiser tension bi ci ministère bi pour que véritablement lépp loo xam ne mbébét na ko pour mu mun a réussir mission buñ ko confier ñun pare nañ pour accompagner ko mais loolu nag dafay jaar ci saafara suñuy jafe-jafe yu nekk di dund fu mu nekk nii bokk na ci ñu sécuriser suñu prime interne yu ñu jagle woon def ko décret beneen bi aussi mu apporter diligence am pour que véritablement fonds commun bi nga xam ne sekk nañ ko secteur primaire mu sotti parce que déjà liggéey yi tàmbale na depuis ñaari at. collectif bi ëmb enseignant décisionnaires yi ñoom itam ñi ngi wax ak nguur gi falu yees ne nag seen ay jàmbat daanaka nguur gi fi nekkoon saafara wuñ ko ba ni ñu demee tax nag ñu ci tàll loxo président Bassirou Diomaye Diakhar Faye bokk na ci nag seen dugg ci fonction publique bi waaye itam li nga xam si nag moom la ñu diggee woon ak nguur gi fi jógee su ko defee ñoom ñi ñu daal di koy saafara ñu teewlu ci loolu Abdoulaye Samb ci ñoom la fare ak Jo Maron. noo bëgg ñu tëggat loi yooyu parce que loi yooyu yàgg nañu ñu suñu xel la dem pour que loi yooyu su leen tëggaatee su leen xoolaan def benn loi parce que danoo jàpp ni tey fonction publique mënatul am ñaari catégorie agent di am décisionnaire ak fonctionnaire ñëpp benn nañ war a nekk fonctionnaire donc suñu tëggaatee loi yooyu ñu ngi xaar ci réforme du service public pour que mu nekk benn catégorie d'agent ñun daal loolu la ñuy xaar loolu la ñuy yaakaar que suñu waxee réforme du service public nguur gi fi nekk incha allah dina demal loolu waane nag xam nga ni pour nga defar loolu il faut nga jaar assemblée nationale te jàpp nañ tam nguur gi fi mu toll amagul majorité au niveau de l'assemblée nationale te assemblée nationale pour que ñu mun koo daaneel il faut que assemblée nationale bi am ñaari at alors que tey mbiru décisionnaire yi jàmp na jàmp boo xam ni daal fi mu toll mënul xaar parce que beaucoup de nos camarades yu bëri ñu ngi dem retraite loolu tax ni ñaan le ministre de la fonction publique bu bees bi comme ni ko premier ministre waxee ñoom gouvernement de proximité lañ def fu mu taxawee ba commencé liggéey benn def passation bi rek pour mu recevoir collectif bi pour que collectif bi mun koo wax problème bi ak nan la ñuy jaar pour mun a tey régler problème mu décisionnaire yi. Kader Lo docteur Abdourahmane Diouf mooy jëwriñ ji ñu dénk njàng mu kawe mi moom itam muy étudiants yi di jàngalekat yi nekk ci enseignement supérieur bi ñi ngi koy xaare lu bare bari moom ak président Diomaye Faye bokk na ci nag ñu àggale chantier yi nekk fi waaye itam di leen bàyyi xel bu baax a baax ci yenn ci dogal yoo xam si dañ koy jël xujja ja Alla Kane mi ngi xaar ci jëwriñ ju bees ji ñu dénk njàng mu kawe mi ngir mu saytu anam yi étudiants yi di jàngee moom yi moo jiite amicale étudiants yi nekk foofu ci faculté des lettres et sciences humaines tabax ay infrastructure yoo xam ne dana mën di accueillir étudiants yi parce que war nañu yokk construction amphithéâtre mais également dañu war aussi xool au niveau de l'université ñu yokk salle informatique di former étudiants yi ni ñuy utiliser outil informatique côté campus social pavillon yi nga xam ne ñu ngi en construction ñu mën a accélérer les travaux pour mën ko yoggale mais également aussi restaurant bi nga xam ne commencé nañ ko ñu accélérer les travaux.
ci jëlum ndogal yi nag syndicaliste yi ñoom mu ngi xaar ci gouvernement bu yees bi ngir mu amal ak taxawaay bu inclusive maanaam boole ñëpp ci lépp li nga xamante ni ndogal la bu ñu war a jël Ndéné Mbodj mooy secrétaire général SUDES Dakar. problème bi gën a urgent mooy niveau njàngale mi programme bi régularité bi ak constance bi ñu ngi xaarandi ci moom relever enseignant du supérieur mu delloo enseignant supérieur bi dignitéem ndaxte suñu demee bay tëj université te laajte wuñu enseignant supérieur bi avem loolu lu doy waare bëgg nañ mu inclusif rek ndaxte njabootu enseignement supérieur ak recherche yaatu na. Université Cheikh Anta Diop nag ndongo yi ak étudiants yi xamle nañ ne xel bu dal ak rafet njort lañu am ginnaaw bu docteur Abdourahmane Diouf ñëwee ci bopp ministère de l'enseignement supérieur. Khoudia Dia gouvernement bu yees bi li nu ci nemmeeku moo di nekkoon daanaka ministère yu bare bari ñu tasaare woon ci gouvernement bu président Macky Sall dañ leen a dajale ci ñoom secteur yooyu nag dénk leen benn nit benn ministre di ko jiite loolu nag ay xeltukat daal dinañ koy jàngat Ibrahima Diamé. Ministère de l'urbanisme, des collectivités territoriales et de l'aménagement des territoires, ministère de l'économie, du plan et de la coopération, ministère de l'agriculture et de l'élevage mu doon ay ministères yu dajale ay département yu bëri tax ñu bëri di laaj nag ndax yëf yi du diis lool ba gàllankoor doxalin wi déedéet ci gis-gisu kii di Abdoulaye Mbow moom xam-xamam màcc ci mbirum analyse politique moom jàpp na ne nag lii day gën a tax yëf yi gën a dox mën a dem directement ci li ñu bëgg a def. parce que dafa nekk ay ministères yoo xam ne booy xool liggéey bi donte le secteur yi am na lu ñu wute leneen boole dafa bari te leneen boole nag jàpp naa ni li ëpp solo mooy lan ngay teg ci kanam pour mën a atteindre objectif yooyu nag bloc boobu jàpp naa ni buñ ko dajalee dina réduire lu bari waaye tamit dina boole lu bari maanaam dina boole lu bari te jàpp naa ni efficacité bañ cay ragal man jàpp naa ni mën nañ ko ci am. Bakary Domingo Mané moom itam xam-xamam dafa màcc ci mbirum njàngat politique moom itam benn gis-gis bi la am moom jàpp na ne efficacité bi kenn du ko nattable. su fekkee ministre bi il est à la tête d'une telle entité liggéey mooy chef d'orchestre lay doon. C'est-à-dire, il va coordonner les actions, n'est-ce pas, du département ministériel. Maintenant, à côté de ça, dina am ay direction yoo xam ne daal ñooy def liggéey bi à dëggantaan parce que moom il va être dans un rôle de coordination direction yi relevé n'est-ce pas de son ministère ñoo def liggéey bi donc pour man lu baax la. gouvernement bu am ñaar fukk ak juróomi ministre mooy gouvernement bu njëkk bu régime bu Bassirou Diomaye Faye comme ni ko président Macky Sall defee woon Sénégalais yi di yaakaar na ne nag daañu mën a lijjanti seeni tawat. jërëjëf Ibrahima Diamé jërë ngeen jëf mbokk yi fii la ñuy yam ak yéen ci xibaar yi. ñeenteelu bëccëg bi kii di Tëngéej te daal di dellu ci boppu classement bi ndax fa nga xamee ni moom moo di ca stade Ngalandou Diouf la doon dalal jàmbaar daan ko 2 bal ci 1 jamono ji juróomi poñ moo dox ci digganteem ak ki nga xamee ni kon moom moo di jaraaf mi nga xamee ni ci booram daañ ci dellu si léegi fële ca stade Lat Dior bu Thiès waaye nag bu ñu sukkandikoo ci entraîneur bi di Cheikh Gueye di entraîneuru Tëngéej li muy daal di xam leer na moo di jamono ji faaw ñu lijjanti ba am 2 poñ ba noppi ngir assurer maintien bi bu ko defee nag daañu mën a gestu wax ci nu mu gën a leeree ci wàllum titre bi amal itam jogante googu ñu teewlu ko ci micro Idi Wane. waaw match la boo xamante ni gisoon na ni dina metti parce que équipe académique ñoom dañuy yore bal dañuy bëgg di téye bal ñun liñ ko liggéey woon ci semaine bi mooy fexe ba ñoom ñu privé leen de bal fexe aussi xam ni ñoom équipe la boo xamante ni nekkul ci benn pression bi même bu su tekkee dafa nekk ci suuf ñoom dañuy ñëw pour jéem a am ay points pour gagner ñu kon suñu leen bàyyi woon ak bal bi rek daan am ay espace yoo xam daan ko bisi ginnaaw daan ñu dominer loolu noonu wax xale ñu ne leen kon première mi-temps wala deuxième mi-temps début match bi il faut ñun ñu wan leen ni ñun dañu bëgg match bi dañu leen di presser devant pour récupérer ballon pour mën a dugal si tàmbali match bi dugal nañ benn but en deuxième mi-temps consigne bi moo doon bu ñu reculer parce que reculer aussi équipe adverse bi dina am confiance def son jeu d'intervalle loolu ñu privé leen ko mais bi nga xam ne ba dugal beneen but mais bi nga xam te aussi ñoom dugal nañ benn but foofu aussi da ngay xaw am xel tuuti parce que aussi da ngay xam ni victoire nga soxla match nul parce que instant boo ko nee di attaque mën nga bàyyi espace seen passe en intervalle yooyu kon mën nañ ko am si loolu ñoom ñun ñu gis ni ñu ngi dugal des joueurs offensifs ñun tam ñu def ay changements yoo xamante ni ay changements défensifs la je pense 20 minutes yu mujj yi noonu la xale yi def respecté consignes yi tëj match bi ba nga xamante ni am nañ si ndam tey ji boo xam tey am solo trop si li nga xam mooy championnat bi waaw certes juróomi point la moo dox suñu diggante ak ñaar ñi nekk suñu ginnaaw waaye juróomi poñ ak ñaar fukki poñ yi nga xamante ni moom moo des boo ko comparé du dara ba nga xamante ni ñun duñu yaafus wala ñuy nelaw dañuy kon ni liggéey bi dañ dese ñaari point pour mën a nekk maintenir mathématiquement muy 39 points yi ñu soxla bu si loolu jeexee bu ñu amee ñaari point ba pare rek xool ndax titre bi ndax war nañ ko mën dem jëli war ko mën jëli
Cheikh Gueye ci micro Idi Wane ñoom ñi nga xam ne kon jàmbaar lañ daan ñaari bal ci benn doon leader li gën a yokk tax ñu doon leader moo di Jaraaf ñu ngi koy wax léegi fële ca Stade Lat Dior bu Thiès moom Génération Foot la fa daal di fekki ñu daan ko benn bal ci dara taxawandi ba noppi ci Jaraaf mi nga xam ni moom entraîneur bi la di Malick Daf li muy xamle leer na moo di championnat bi demagul fenn am na ay poñ yu nekk ci kanam yu ñu war a mën a jëli kon course titre bi jeexagul ñu teewlu ko ci micro Cheikh Anta Diop. xaaruñu woon jouer match bu jafe bu yomb parce que adversaire bi ñoo ko door aller 3-0 donc xaaroon nañu match bi dina métti et loolu am nañ ko mais je pense que ni bon am na ay fait de jeu quand même am na penalty bu leer nag parce que défaite victoire match nul boobu ba léegi mu ngi neex ñu ngi xool yeegi sedd waaye tey bu ko yàlla defee nii dañuy ànd ak dal ànd ak sant yàlla baax xam ne lii la ñu yàlla cëralee et puis ñu gën a am dal gën a yokk liggéey bi incha allah xam nga 21 journées c'est la première fois qu'ils perdent mënoo leen jox lépp toor yëpp quoi ça arrive parfois nga ñëw mu jàll parfois nga ñëw aussi ça ne passe pas des occasions faciles on les rate xam nga des passes faciles on les rate day am bu ñàkk quoi mais football la il faut rester lucide il faut rester serein avoir de l'humilité et puis continuer à travailler. Malick Daf entraîneur Jaraaf ñëw ci waa Génération Foot ñoom ñi nga xam ne ñoo doon dalal boobulee jogante ca Stade Lat Dior bu Thiès muy ndam loo xam ni dañuy daal di noyyi bu baax a baax ndax fi ñu toll ci wàllum classement bi waaye nag seen entraîneur Djibi Fall